wari ba dem na kër. waxi mag dem na. dem na ndang taali. ana la tribune moom laay wax fii de boo ko gisee rek wax ma ko. nee na les faiseurs de miracles se frottent les mains. les faiseurs de miracles mais nag kaay ma xamal la Yacine. doy na waar. gis nga coupe d'Afrique bi daf maa jàngal lu bari ci wàllum sëriñ. gis nañ fi ñoo xam ne dañoo taxaw waat ne Sénégal du mës a jël coupe. am na ñoo xam ne dañ non waat si façon sëriñ bu ne Sénégal du mës a jël coupe. tey bien boo ñooñu sëriñ yooyu yéen ministres yi yéen députés yi wala képp kuy am benn poste de responsabilité nga espérer ñu woo la ngir dugal la ci gouvernement bi bu dem ci ñooñu. xëy na am na ñu aay. ñu aay ñan. xam. mais aay weesuwul nga toog sa coin soxlawoo promotion sëriñ bu aay soxlawul promotion. dem ci rajo ci média di wax ñëw leen ci man maa fi ne. soxlawuñu loolu dañuy toog ñu dem ñu ñaanal leen ñaan am na fi. ñaan am na ñun ay sénégalais lañ ay jullit lañ ñu am na wala même suñu mbokk chrétien sax dañuy ñaan lu ñaan am na si ñëpp mais nag fu mu nekk nii période bi la wax nga dëgg Yacine parce que changement imminent du gouvernement Sénégal 2022 la ñu ne coupe bu bees maire yu bees ministre yu nga xam ne nii wala gouvernement bu bees. non gouvernement bu bees tàkk kay bu bees gouvernement bu bees tàkk matinal bu bees tàkk. matinal bu bees tàkk. waaw ci Sen TV. buy tàkk bi teg si donc loolu il faut moo tax yéenekaay bi di la tribune ñëw ci def ci ak taxaw seetlu nee na jamono ji nag képp kuy ministre tëddatoo nelaw ba yandoor ndax nag yaa ngi yaakaar remaniement am ñu tekki sa ndomba tànk am na si ministre yoo xam ne man su ma leen gisaatee si gouvernement bi dana ma jaaxal de parce que nag seen secteur dafa yëngu am na ay jafe-jafe yu bari yu si ne donc président Macky Sall dina ci bàyyi xel donc képp kuy sëriñ jamono ji te nga yor kuréel gu gudd wala nga yor mbaxane bu gudd. bee boo nga xam ne sa période jot na. sa bamba maase na sa bamba dana maase. ndax ministre yi instant bi est-ce que man du ma nekk courtier sax. boo ko nekk ba pare nag maam. non nekk gu ma courtier boobu ne il faut ma nekk courtier dem jëli di yóbbu si say ay talent caché de maam yow mii man bañ la investir laa génn ci yow. dañ ma jeudi la ñuy installé. ok jeudi dama lay invité parce que il faut ñu takkal ma banderole bi monsieur le maire bi. jeudi la ñuy maire ngay doon nag. non bu ñu ma installé nii damay nekk maire bu ñu ma installé ma bokk ci adjoint yi. adjoint maire la. tubaarkàlla. dañoo macha allah de. ayca man bul tax waa Corée woo ma dégg naa dañ may waaj a plainte waa Corée ndax nee nañ dama campagne bi daa jot man si plateau yi waa Corée maa ngi leen di jéggalu baal leen ma àq plainte bi Simon wax na ma ko mais baal leen ma àq teyu ma ko dégg rek amul benn problème baal leen ma àq yéen waa. yow amoo woon kii doo woon enjeu. et puis nekk moon en tête aw moon du ma nekk du ma woon enjeu. billaay ñoom Ahmed ñi nekkoon tête de liste ñoo nekkoon enjeu yi man garaawul jéggal leen ma rek législative bi naa teel a quitté ma dem dégg ba leen maax en direct laa ko def ma yàkkul pas ayca président de la république Macky Sall dafa gàtte suñu gaynde yi suñu gaynde national de football yi ku def lu rëy am lu rëy président Macky Sall jox na 50 millions gaynde bu ci nekk ak nag mboolem ku nekk si staff bi waaye it ñaar ci ay terrain jox na leen ko suñu gaynde yi ñaari terrain yi benn bi 200 mètres carrés la benn bi 500 mètres carrés 500 mètres carrés bi jam ñaajo dëkk bu bees bi waaye également 200 mètres carrés képp ku nga xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal bëgg nga terrain fii ci diwaanu Ndakaaru jox na leen 200 mètres carrés fii ci diwaanu Ndakaaru kon nag président Macky Sall def na lu rëy ñu doxantu ba sa scandale bi am sa diwaanu Touba da doon jéem a violé doomu frère am mi ngi toll ci 4 ans loolu nag parfois man ku am 4 ans nga ne da nga koy jéem a sàkku am na ñoo xam ne dañoo feebar ba pare di dox nee nañu ñi nga xam ne dañoo wéradi du ñuy def simmeeku ba def dungu de non non am na ñoo xam ne ñu ngi dox solu correct. sax sori na ma am na ñu koy def quelques mois xale bu ci doon. non am ñoo xam ne waa liir ñu lay jéem a sàkku mais ñi wérul di dox seen soxla solu nii di xëy di wàcc moom moo ëpp fuuf parce que pression bi nekk seen bopp dafa bari. Sacre du Sénégal sous le regard de l'Intersphinx mu mel ni kon retour de la vie de Cheikh Anta Diop le plus pharaonique des lions yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu Coupe d'Afrique au Sénégal mu mel ni kon waa ASRED ñu ngay sàkku ab grâce présidentielle. waa ASRED kuréel la gu nga xam ne dafa taxaw ngir nag jàppale ñi nga xam ne caabi daf leen féetee ginnaaw ngir nag ñu xool nan la ñuy def gannaaw bu ñu génnee kaso ñu réintégré leen ci li nga xam ne moom mooy seen dundin ci askan wi ñoom li ñu bëgg moo di président Macky Sall. comme te mbégte mi la mbégte national la ñu nekk di dund jamono ji nga la waay na amaale grâce ndax kaso yi fees na. li mu contenir ña fa nekk mënu leen contenir. mais maam nañu xoolee tamit nan la ñuy joxe grâce parce que yàgg nañ fi génnee ay détenus. waaw signature boo xam ne ñu récidivé. waaw am na yoo xam ne da nga ni may jox grâce ñu delluwaat ci kaso bi parce que kaso bee leen gënal am na yoo xam ne si biti amuñu. non da ngay génnee nit tey. mu def njombe gu rëy. mu dem duggaat kaso. donc grâce bi nañ xool ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox yéenekaay bi ñëw ci pôle urbain bu Diamniadio IGE
mu ngi nag fouillé yenn ci ay travaux yu VRD Libération bi di yéen kaay moom moo fa ñëw affaire jeune commerçante bi nga xam ne moom la ñu rey sa mbuur rey bu metti ba noppi ñu ne dañ ko fekk ñu dugal ko ci ab mbuus wala saak soxna si enquête bi nag jamono ji nee nañu nag maraboom sëriñam ci boppam ni la ñu joxtu ni am na lu ma sa laale ndax defeere nañ ko ni ki démb ndax nag da ko doon jéem a xeexal faru rab xam nga parfois ñoom dañ naan laan faru rab nga amee li may waxatee nii dañ naan faru rab te ku si nekk sëriñ bi nekk fu mu lay ñenn ñi yenn charlatan yi fi ñu lay jaar bu fekkee jigéen nga benn Yacine Seck ñëw rek nga gis xale bi nii rek macha allah nga fantasme si moom nga ne nag kii xaaral ma jaar ko nga ne ko sa faru rab bii nee na pour mu ut ci solution il faut ñu jaxasoo maax yow wala il faut ñu takkal la li nga xam ne moom mooy ndoxu góor ngeen baal ma manjiw léegi dañ naan laan loolu il faut yaa ma koy génneel boo ma ko génnelee nag bu boobaa nga sa faru rab bi dana dem nga fu nekk lañ lay jaare xale jigéen ñi il faut ngeen xippi seen i bët baax na parce que libération Yacine yaa ngi may menacé ma ne di nga yàgg tës laa wax tës si kanam tuuti man maa fi nar a nekk tey maa Cheikh Sarr gisaguma Ahmed mantu tey du ñëw déggoo li ma la wax di nga yàgg tës mu ngoog Rama Kamara ndeysaan dem si yàlla si mu mel ni kon dafa jóge këram yor téléphone am loolu yëpp enquête bi libération def ñëwaat na ci enquête bi nga xam ne jot nañu ko def te sëriñam ci boppam lañ jàppandi pour le moment defeere nañ ko niki démb ndax waxoon ne daf koy fajal faru rab xaw ma nag fu mu mujj yéene kaay bi dina si ñëw ku def lu rëy am lu rëy terrain lañ leen jox prime ak décoration yëkkati leen chevalier d'honneur waaye nag du lion mu mel ni 50 millions ku si nekk jox nañ la ko ñaari terrain yu nga xam ne président Macky Sall mooy mburaake mi nga xam ne président Macky Sall jox na ko sunu gaynde yi moom la leen neexal l'exclusif dafa ñëw ci slogan bi ni mu leen doon waxoon bàkk bi ku def lu rëy am lu rëy président de la république kon nag maanaam soññu na galvaniser na sunu gaynde yi maanaam jox na leen lu nga xam ne nii faw ñu fëgg seen dënn wane ne ñoom la te effectivement ñoom la dañ waxante dëgg sunu gaynde yi jox nañ leen li nga xam ne moom mooy 50 millions ba noppi it ñaar ci ay terrain benn bi fii ci douane Dakaru waaye it benn ba sa Diamniadio ministre des sports ak fédération bi ñoom ñëpp décoration bi ñoom it jot nañu seen wàll staff bi nga xam ne ñoo gunge woon sunu gaynde yi ku si nekk dana jot sa wàll mais félicité bu baax Matar Ba le ministre maa ngi koy félicité Abdoulaye Seydou Sow également maa ngi koy félicité mais kii di Augustin Senghor parce que dégg nañu lu ne nag début bi comme ni Aliou Cissé déggee lu ne Mayacine Mar dégg nañu lu ne ndeysaan ba si président Macky Sall dégg nañu lu ne mais nag mbégte continuer yàlla baax na yàlla fii la ko dogalee ñaareel bi dafa encaissé li nga xam ne moom mooy war non jigéen ñi nag ngeen baal ma man xam nga maa yéen ñoo faal mais kii soxna si dafa encaissé warugaru jàmbur ba noppi ñaari fan lañ ci teg bu demandé divorce mi ngi nii. nga tamit am fit weesuwul lii ah. jëkkër ji nag nee na ko mukk di sa daal boo encaissé boo jëlee avance pour sëgg bëre faw nga bëre encaissé ba pare ne doo bëre loolu amul mënoo maa jaay bandi mënoo encaissé sama warugar ba pare gën a doo bëre signé nga contrat bi def nañu confrontation face à face. faw ñu sëgg bëre mais doo encaissé ba pare ne doo bëre jëkkër ji en tout cas loolu la ko wax jël na li nga xam ne moom mooy warugar bi ba noppi nee na nag yaay dafay ñaan divorce gannaaw ba mu jëlee li nga xam ne moom mooy warugaram. waaw nañu mujjee nag léegi. toppeewu ko dara. ok moo tax affaire bi dem ci presse bi. jëkkër ji nee na mukk du si dal man kii su ma yoroon numéro téléphone jëkkër dama koy woo tey tës. nekk ñaata nga ko jox warugar. noo ko joxee warugar bi. amaana boo liiree quotidien bi. non après naa xool. jaa xool mu mel ni kon nag dañuy ñëw ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Source A ak ba tey président Macky Sall moom Père Noël la ñu ko woowee. Père Noël xam nga moom xale bu nekk dafay rêver Père Noël bu Noël jotee mu jox la cadeau kon nag suñu gaynde yi Père Noël Sall mi gàtte na suñu gaynde yi nga xam ne dañoo fort si ñun. ku si nekk jox na la 50 millions mbaxuus ñaari terrain mbaxuus takkal la darajaal chevalier du lion je pense que noonu la élevé na leen ci grade boobu président Macky Sall président Macky Sall nomination du nouveau chef du gouvernement Macky est l'énigme du premier ministre PM4 kan nga jaakaar ne mën na nekk premier ministre tur bu nekk mi ngi ñëw ku ne tur bu nekk mi ngi ni ñëw mën nañ oo Yacine Seck mi sax dugal ko ci gouvernement bi pourquoi pas Sénégal comme ñëpp tollooguma si non amul question tollooguma si président Ablaye Wade nommé na fi ku ne ministre bi gën a nekk xale président Ablaye Wade nommé na Coumba Gaye te ngej da dëkkoon
wàllum yoon am na lu ñu ko si nommé woon. donc yàlla baax na. yàlla ji mën naa def président Macky Sall woo la consulter la. tegal ci wetu première dame ngir ngeen ànd liggéey ci fondation. loolu dana ma neex. waaw nga jàppale première dame pourquoi pas. waaw. ok première dame Marème Faye Sall. gis nañu waa ji ci kontaante gi ñëw jàkkaarloo moom nekk lan aawa xale. aawa yaay xam nga aawa xale ba si ak nekk waxal Macky Sall dundu gi cher na wàññi ceeb bi. waaw dañuy fàtte loolu dundu gi mi ngi gën a cher de prix yaa ngi gën a yokk. suukar si yokku nañ ko mbégte mi dañu profité aussi mbégte mi yokk suukar cristal bi njëg li yokku na de. hommage de la République les Lions regagnent les terrains. Edouard Mendy démb ba fekkewul sa affaire yi ndax dafa dellu fi nga xam ne moom mooy clubam. dafa am ay compétitions yi nga xam ne mu ngi koy xaar. je pense que Sadio Mané tey jii la war a dem. ñoom waa semaine bi boo méttu ñoom ku si nekk da ngay dem delluwaat si compétition bi. si say compétition mu mel ni kon amul xaar ñoom ala accu rek dañuy dem ba jeex. mu ngoog suñu gaynde kon dañuy delluwaat li nga xam ne moom mooy si compétition yi. le quotidien dafa ñëw ci ba tey président Macky Sall récompense bi nga xam ne jox na ko suñu gaynde yi 50 millions joueur bu nekk cité de la Tanière. benn cité bu bees bu nga xam ne dañu koy taxawal foofee sa jam ñaajo ngir nag sunu gaynde yi lii ñu def ñu bañ koo fàtte. lii ñu def nii kenn waru koo fàtte. kenn du ko fàtte faire 50 ans xam nga Yacine Seck dina taxaw fii ne keroog bu sunu gaynde yi jëlee ndam li bokkoon naa si ñuy taxaw fii. si plateau bi doon dugal nit ñi boo fekk ma xobi daas nag. waaw doon dugal nit ñi. yow non yow macha allah catuma la nga ne lan wala ni ñu ko Birame di waxee Birame. lan. booy wax cet bi on si bilaay na lan. salaamun xawla mu rabbi rahim yow fex 50 ans du tere ni nga mel ngay mel ba tey. moom nag arrêté. salaamun xawla min salaamun xawla min rabbi rahim donc en tout honneur tout bonheur. noonu la ñu ko tuddee décoration bi ñëpp jàpp nañu kon la ñu mérité dëgg la ñu leen jox président Macky Sall Père Noël Sall foofu la génne mu mel ni kon maire yi nag ñu ngi leen di tàmbalee installé. maire yu bees yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu ngi leen di tàmbalee installé démb gis nañ maire bu Saint-Louis teg nañu ko maire bu Farba Ngom installé nañu ko ñun jeudi. suba alxames su commune bu ouest en tout cas ñun suñu maire yi ñun. incha allah suba ci alxames yi. incha allah bëri na ay localités yu nga xam ne ni installé nañu leen. en attendant kon nag maire yi défi bi la ñuy xaar ci ñoom maanaam ñu relever ko. test grandeur mairie élu de la coalition Yewwi Askan Wi ni ñu ko doon waxee sànq. ndax xam ngeen ne kon commune yu bari en fait yu ci gën a am doole waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko jël donc test la. ci li nga xam ne moom mooy sunu maire yooyu bees yooyee ngir nag ñu def lu nu mën ngir nag ñu bañ leen a ŋaññ ci localité yi nañu def seen kéem kattan ba am bilan mais loolu nag conseil yëpp bu ñu xoolati ne ki nekk ci maire bi Yewwi Askan Wi la bokk non nañ ne maire bi sa gox ba la dëkk par exemple ñun waa coalition Gëm Sa Bopp ñoom ñoo jël commune bu ouest bu ñu xool ne coalition Gëm Sa Bopp moom mooy gérer non le maire Alioune Mar doomu dëkk ba la dëkk sa dëkk ba moom mooy gérer commune bi donc ñun ñi nga xam ne ñooy conseil ku si nekk da si jàpp ngir lu suqali dëkk ba tant que ñoo ngi xool coloration politique dëkk ba du dox mairie ville bu Rufisque ñu ne pour le moment résultat yi mu joxe mooy Omar Ciss bu Yewwi Askan Wi moom moo fa ne bu ñu waxati ay Yewwi Askan Wi moom moo koy gérer non Omar Ciss doomu dëkk ba Tëngéej moom moo gagné. donc ba muy feete ndamam feetew ko Dakar feetew ko Thiès feetew ko Tambacounda Tëngéej la ko feete donc ñun Tëngéej ñoom moom suñu ndam donc gestion bi da nekk ñun waa Tëngéej ñu gérer ko. yow conseiller ngay doon. waaw commune bu Ouest non loolu kay biti la France sama convocation mi ngi doon ci kaw table. waaw Louisa Diagne tamit conseiller lay doon foofu ca Gorée. Louisa Diagne waaw. Fatlaye Mbaye Diop installé nañ ko defe naa yàgg dara Fatlaye Mbaye Diop également suñu conseiller bu baax bu nekk fii ci kër gi conseillère Fatlaye Mbaye Diop moom tamit conseiller moom tamit installé nañ ko ba pare. ñoom est-ce que installé guñ leen waa Médina dégguma ko. te démb maa ngi gis photo Cheikh Tidiane Ba. ak Bamba Fall. ñu def seen selfie ñoom ñaar ah na mu solo ma Cheikh Tidiane Ba Bamba Fall ñii nga xam ne moo tax ñu doon xeex ba am ñuy lansetante Médina ñii dem tëdd si kaso tu vois ñaari leaders yi ñoom ñoo bokk seen Médina donc ñun les militants nañuy bàyyi xel ci loolu leaders yi ñooy bokk toog di waxtaan temps wu politique dafa am temps wu campagne dafa am ñu def ci lu ñu ci mën ku si nekk xas sa morom saaga sa morom man saaga nañ ma si xas nañ ma si traité ma de tous les noms mais dama encaissé coup yi parce que maa dugg ci langue politique comme keneen ak keneen mais c'est ce qui fait looloo suñu charme looloo ci neex man ku ma xam-xam ne man sama papa dafa politique ba génne àdduna waa parti socialiste Tëngéej ku si nekk xam na ko maître Mbaye Jacques Diop Kora Mamadou Kora Fall dem si yàlla suñu kër lañu daan décider lépp
à un moment donné mën nañu wax ne lépp lu ñu doon financé moom moo koy financé. ñun ñoo ko nekk da ngay génn si politique parce que mënoon di jël sa xaalis di ko yàq noonu. donc man politique lu ñu ma ci wax garaaw mënuñu maa déstabiliser carapace bee yaatu. mais dara damay doog a door nag ndax Alioune Fall tonton Alioune Fall mooy sama papa. sama rakku sama magu yaay Alioune Fall bu xaritu Pape Abdoulaye Seck ndaanaan donc test baa ngoog si sunu maire yi bees yi loolu nag faw ñu bàyyi ci xel ndax nag test la bu nga xam ne nii instant bi sunu maire yi faw ñu am ci ak ndam ngir nag fi ñu leen di xaare ñu mën fa yegg 30 ans de prison requis contre Compaoré procès Sankara Thomas Sankara. ba tey gaa yaa ngi ci ñu ngi ciy waxtaana ngir nag ut ci ak li nga xam ne moom mooy xool les tenants et les aboutissants. ñu ñëw ci Le Soleil yéenekaay bi dafa ñëw nag ci Macky Sall gàtt les Lions alhamdulilah jox na leen 50 millions ñaari terrain Dakar Diamniadio si képp ku nekk ci délégation bi ba noppi it ñun sénégalais ñu dolli si ne kon na wéy ndam li bu mu fi am ndax nag. coupe du monde bi pourquoi suñu équipe bi ma gis nii dimanche. kenn mënuñoo téye. ci coupe du monde bi. coupe du monde sax duñu téye. très bien. équipe bi ma gis nii. coupe du monde sax duñu téye. bien daal maam am nañ coupe d'Afrique daal. te nag ñu démb maa ngi doon déglu RFI mais ñoom dañ ñu bàyyi xel bu baax. yow tamit. dañ ñu bàyyi xel bu baax. donc nag bee boo ñun bu ñu xeeb suñu ndam lii. ay xale la ñu am de ay xale yu xarañ ku góox ñu góox. ku góox ñu góox ku teg ñu teg fu mu nekk ku yëkkati coupe ñu yëkkati coupe. bien boo ay Égypte yëkkati 7 coupe wala 6 en tout cas ku yëkkati ñu yëkkati ko wàcc ñu wàcc coupe ñëw na comme ñëpp amul benn problème ku def lu rëy am lu rëy direct news yi foofu la ñëw si sunu gaynde yi honneur bi nga xam ne président Macky Sall fekk seen ko li nga xam ne mooy sunu gaynde yi ñu jàll ci critique Macky Sall signe un gros chèque au Lion chèque bu rëy moom président Macky Sall def na ko Moustapha Niass président assemblée nationale may nuyu bu baax doom ji Ibrahima Niass daf ñuy teewlu fajar guddoon. ñu ngi koy nuyu bu baax Ibrahima Niass ñu koy nuyu bu baax. moom président Macky Sall moom Moustapha Niass nee na mur de l'adversité ak de l'incompréhension yi dépassé nañ ko ndax coupe bii ndax nag bu ñu fàtte ne bu ñu gisee benn Bougane Gueye Dany moom borom tib bi tànk dem nuyu président Macky Sall jox ko loxo bay ree. Barthélémy Dias képp xam nañ Barthélémy Dias position bi mu dëgëree mu dem joxante loxo président Macky Sall waxtaan bay ree Ousmane Sonko bind lettre. félicité président Macky Sall Khalifa Sall kii nga xam ne tey jii moom moo doon wax ne moom moo ko tëj police moom moo tax ñu tëj ko prison tey ñu joxonte loxo di waxtaan bay ree lan moo ko man football rek li waykat bu mag bi waxoon football moo mën a boole football moo mën a def lu rëy moo tax nag gaynde am nañ lu rëy mais mu am benn image bu nga xam ne ñëpp dañu ko reprendre Yacine Seck sax def naa reprendre mooy xale bu jigéen bi nee nañ États-Unis la dëkk. waaw ndeysaan yuuxu bu rëy comme gaynde gu yuuxu te puis xale bu ndaw xale bu ndaw mu woon ne kii mbégte mu yuuxu bi du yuuxu ku xamul parce que xale la certes mais yuuxoom bi yuuxu doomu Sénégal la deret jee yëngu donte mi ngi États-Unis nee nañu mais deret jee yëngu. mooy xale yi ñi permettre ñu am liberté d'expression. c'est ça dañuy tënk xam nga fii. mais xale bi boo ko xoolee xam ne dafa. non dafa kii dañ ko la joie de vivre dañ ko bàyyi. mu dund li nga xam ne moom mooy compétition bi. loolu dafay wane ne ay sénégalais ngeen deretu sénégalais bi te nee nañ bu la deret yëngalee rek bu la deret sonalee fu sa deret yëngoo nga yëngatu. donc deret ma yëngatu. moo tax moom mu defee lii te fataan bi yaakaar naa ne réseaux sociaux yëpp. dañ ko reprendre ndeysaan ma gis ko ci statut yu bari. gune gi yuuxu ak verso rouge yu mu def ci lettre yi président Macky Sall Aliou Cissé ak nag li nga xam ne moom mooy sunu gaynde yi mu jox ko Sud Quotidien ci yéenekaay bi également foofu la ñëw sànq jàllale nañ ko mais également it Walf Quotidien Macky Sall gàtt li nga xam ne moom mooy sunu héros yi président Macky Sall waaye comment le président Sall a relooké son image jamono ji xam ngeen ne ndam li ak président Macky Sall ni mu ci doxalee nee nañu am na fu mu ko profité. ndax gis nañu beneen chef d'état beneen président de la république bu nga xam ne ubbi na ay loxoom na ñëw leen lii la ñu soxla ci président Macky Sall lii la ñu soxla si njiit maanaam doo jël lépp àkki moo ko nit ñi ñu bëri ñu ngi doon ŋàññe bi mu doon wax ne sama ndam la mais dafa wax en tant que sénégalais ne sama ndam la Yacine nga ne sa ndam la. man ma ne sama ndam la donc sunu ndam la donc président Macky Sall ñun lii la ñu soxla si moom ubbi ay loxoom. ba oo ñëpp ñu ànd liggéey c'est vrai wax na léegi que nee na fu mu nekk nii après bu ñu paree ku nekk na delluwaat. ci camp ba nga nekkoon waxu leen ñëw leen
ngeen dugg biir APR waxu leen ñëw leen ngeen dugg coalition Benno Bokk Yaakaar dana ñëw leen ñu teerundoo suñu gaynde yi ñëw leen ñu bëggalandoo suñu gaynde yi après bu ñu paree ku nekk na dellu fa nga nekkoon fa nga faroon ndax ay législative moo ngi ñëw te législative yi Yacine faw ma dégg l'honorable député man faw ma dégg l'honorable député yow man mi doo dégg l'honorable député non man je suis apolitique non ah déet waay 30 ans de prison requis contre Compaoré moom mooy lu jëm ci procès Thomas Sankara bi nga xam ne instant bi ñu ngi ci jamono ji ngir nag def parce que toog nañu lu mat je pense 3 mois wala 3 semaines yu nga xam ne ni ñu ngi ciy waxtaan di def audience bi ngir nag ut ci xool ani kan moo sookee mbir yi faatu bakken gu sakkan gi ayca Yacine gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi foofu laa waroon njëkkee ña nga biir géej di ñu seetaan nuyu naa nag waa Tëngéej ji yëpp nag waa Cité Takko am na seen mouvement gëm sa bopp bi il faut après mu ñëw waxtaan ak ñoom mais bon suba parce que liste bi dama ko fàtte xam nga léegi damay fay communiquer. maa ngi nuyu Lamine valorisation tôlier nuyu naa la bu baax a baax très bien aywa dañuy jàll ci xibaar